waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf sëñ Babacar waaw kooku wax ne dafay laaj comme nit ki àgg foofu soxna àgg fa ak jigéen ci foofu noonu nga ko waxee rek koo xam ne mi ngi noonu daal noonu nga ko waxee may wax ne bàkkaar bu rëy la njaaro la waaye nag du jaaru gu naan xadd da cay am yenn saa sax moo waxoon ne alxaynu tasmi wa zinaha nadar wal uznu tasmi wa zinaha al istima wal yadu tasmi wa zinaha al batsh ni bët dana njaalo bët mooy xool daa waxoon ne laa tubixi nasrata an nasrata fal ula lak wa thani alayka aw kama xaala alayhi salaatu salaam faat naa ko ne boo xoolee sa bët tege ci jigéen jóorta xool bul tollanti xool bu njëkk mi nga xam ne da ngaa dégg kuy ñëw nga gees xool muy jigéen yàlla jégal na la ko waaye boo continuer di xool wala nga geeswaat xoolaat ko ci lu dul benn darura bàkkaar la moom alxaynu bës day njaalo bët mooy xool ne nopp sax day njaalo nopp mooy déglu ci jigéen loo wërti déglu ci moom yenn waxi caaxaan wala mel noonu daal ne loxo yi day njaalo loxo mooy bës maanaam mooy laal ci yaram yëpp ay njaalo mu ne inna allah kataba ala ibni aadama xadahu min azina adraka dalika la mahala fa zina alxayni an nazar wa zina lisaani al mantiq wa nafsu tamanna wa tashtahi wal farju yusaddiqu dalika aw yukadibu ne day mel ne yàlla dafa mooñaal doomu aadama ak ab cëram ci loolu daan ne bët bi njaaloo nga mooy xool làmmiñ njaaloo nga mooy wax njaaloog bakkan bi mooy xemem ba noppi mébét boobaa nag awra ji mooy dëggal mbaamu weddi bu awra ji téye boppam weddi loolu na yooyu yëpp bàkkaar du ko ci fekk incha allah bu awra ji dëggalee nag mooy def loola nag moom waliyaasu billaahi taala waaye ci njaaloo nag ci giñ naan njaaloo nga day waral xadd mooy liy waral ixsaan mooy liy sangeloo nit mooy ilaaj mooy dëgg li ñuy wax dëgg-dëgg séq rek waaye li fekk agguñ foofa rek bàkkaar am na ca waaye nag dugguñu xadd di caw nit ki yaruñoo wala ñu koy faat wala yooyu wallahu taala ahlam bi sawaab